Touba dëkku leer Touba dëkku xam-xam waaye Touba dëkku baatin dëkku ñaan yàlla la ñu ñëw tey jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal jëmm ji ñu jàkkaarlool tey di Serigne Bassirou Fall du ñàkk ni xam ngeen ko waaye jëmm ji ngeen jàkkaarlool mbokk yi dafa judd ci xam-xam ñu nampatal ko ci xam-xam mu màgg dem gëstu ji xam-xam bi mu dee gone la ko ay mag di woo di ko dee ay secret bi mu dee gone la ko mag di woo di ko dénk ay liggéey waaye bi mu dee gone la tàmbali di dugg xalwa di ko duggal ay kilifa mag ñi di ko sant mu ciy gis ay résultats ba jamono ji ñu yeewi ko ne ko mën ngaa ber sa daara mbokk yi ki ngeen jàkkaarloo di Serigne Bassirou Fall boroom xam-xam la boroom baatin la nekk ci Touba di faj aajo jaamu yàlla yi ñu seet si ko nag ngir xam-xam bi nga xamante ne suñu borom dénk na ko ñu seet si ko ngir daara ji mu yor di jàngale xam-xam waaye daara ji mu yor di defar ay doom yi ay jaamu yàlla ñu seet si ko nag ngir waxtaan ak moom ci actualité njëkk ci vidéo ki nga xamante ni moom mooy Branco mi ni dafa yor ay vidéo Marème Faye Sall am na ñu génn tamit ne gis nañ vidéo yooyu noonu waaye ba léegi kii di première dame bi gisuñ benn post bu mu def gisuñ lenn loo xam ne def na ko benn réaction sëriñ bi tey dañoo dikk ngir mu leeral ci waaye dëkk bi ñu ko fekk di Touba yëg ngeen ni démb am na benn meurtre bu fi amoon sëriñ bi gis na ci réew mi décès yi bëri na accident yi bëri na leneen ak leneen bëri na sëriñ bi dina ci indi ay leeral dina leeral tamit diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr 2021 mu ni xam naa li traîner loo dossier bi xam naa li tax ba léegi close uñu ko waaye dossier bi nee na am na lu Ousmane Sonko àndal loo xamante ni état bi mënuñ koo song dañuy xool fuñ koy jaar procès le 16 bi nar naa doy waar sëriñ bi dina ci indi ay leeral te dinañ ci xuus balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Bassirou Fall mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. ok bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di koy sàkku ci yéen. di leen ñaan tànk yi ngeen dox ba ñëw fii. pour ñu waxtaan ci wàllum xam-xam. di ñaan suñu borom defal leen ko ak yiw. di ñaan réew mi ñëpp defal leen jàmm. di ñaan ci réew mi tam suñu borom def fi jàmm di ñaan tam ñi xam si nekk ci bitim réew mi. suñu borom defal leen jàmm ba fañ nekk bañ mën a delluwaat ci seen njaboot. barke borom bi subhaanahu wa taala. waa kay bisimilah dégg naa li nga wax bu baax. ci wàllum actualité bi. wàllum. waaye sëñ bi fi ma bëgg ñu tàmbalee ko. nga jéggal ma dama dégg ni bi nga dee gone. daara ji bokk nga ci ñi sëñ bi njëkk a jàngal seet. ndax macha allah xel mu yaatu bi ak yar gi. ak xam-xam bi nga xam ne teel nga koo am. mu teel laa jàngal seet ndaxte ñi ko doon seetloo dafa bari. muy jël yu bari di la ko dénkaat dama bëgg tey nga wax ñu ci seet listixaar yi nga xamante ni yaa ngi koy def. waaw wàllum seet doonu ci loo xam si ne man dama ko maîtriser daa koy xam. ndax seet doon na ci loo xam si ne mooy buntu ñaan. te doomu aadama mënoo koo ñaanal de seetuloo ko loolu mënta nekk. ndax kër sax boo ci dugg sax faa nga jaar ci buntu bi. yàlla xam na ko. waaw am néeg boo ci dugg dem faa nga jaar ci buntu bi. ndax seet maam doomu aadama bu ne. fu mu toll war na koy mën a defloo. ndaxte maam da nga jënd oto sax di ci dugg da seetluwoo ko fekk ne maam tey moo nar a lor sa àddina. da nga jënd kër sax war koo tabax te xooluwoo ko fekk ne kër goo ko ci boppam moo la war a lor. ñaata ni nga fa gis ñu jënd kër war koo tabax xooluwuñ ko seetluwuñ ko ñu jaare fa faatu. da fekk ne maam tey jii seen gàllankoor tey foofu lay tàmbalee jógee. ndax seet doon na ci loo xam si ne man ku yàlla dogal tey nga ñëw ci man su ma la seetalee day mel ni ku la xam moo ñëw wax ma say mbir pour ma seetal la. ndax man bi may nekk ci daara ji. waaw sama kilifa gi nga xam si moom daan jàngal alxuraan. maam ay nit dañ ñaa ñëw ci moom daan ko seetloo. daan ko defloo ci wàllum xam-xam. am na ñoo xam si ci mi la naan yabal. parce que loolu li koy maye mooy wàllum mooy li koy maye mooy ragal yàlla. ba noppi tegu ci daay jub tegu ci yoonu siraata mustaqiima. lépp lu ñu digal nga def ko lépp lu ñu tere nga daa koy bàyyi. li nga xam si tey moo la fi indi nga jëm koo sàkku. ba noppi boo paree ci loolu nga dem xoole leen looy sàkku nga daa koy def. waaye wàllu nopp. danga cee mës a wax lu yéeme loo xamante ni dinaa ni bu ñu jàkkaarloo waatee dinaa la ko laajaat ndax nopp gi ngay def uti naag yi may faral di dégg ci sëriñ si. loolu moom doo ko dégg ci benn sëriñ. waaw man nopp li ma koy def ci 24 heures laa koy def ba bare 3 jours la. man ay sëriñ di ñëw ci man sax di may nobloo ay seeni client ñëw di leen nobloo mënuñu ko ñu ñëw ci man ma leen di ñëw ci man ma leen di noobal.
te bëri na sëriñ soo xam si ne maam nopp dañ ko war a jàngi te nopp nekkul loo xam si ne maam lu yomb de lu jafe la. dëppale ñaari xol. waaw fekk ñaari xol yoo xam àndun wala nga fekk ñaari ñoo xam si ni maam dañuy bëggante waaye fu ñu toll dañuy nekk ci coow. nga fexe ba boole bañ ànd. man gisa nopp. waaw su ma sama yaram bu tàngee dëgg-dëgg su ma la nobbee sax doo wax. da ngay muuma ci sens. ki nga xam si da nga bëgg ma noobal la ko. waaw day muuma ci sens nga xam si loo ko wax da koy def. yaa ngi dégg. waaw xam nga noob dafa doon loo xam si ne maam tey jii doomu aadama bi maanaam bu fekkee ñoom ñaar tey dañoo nekk way dañete wala tamit ñoom ñaar ñi nekk ci bëggante. ñoom ñaar di am ay jafe-jafe. waaw war nga ko mën a téye ba nga xam si nii. maanaam ki nga xam si ni moo bëgg nooblu. waaw ki mu bëgg a noob. du yëngu lu mu ko wax da koy bu ko waxoon demal Saalum nga dem bayyi sax day bay. oh lii nag moo tax ñu tuddee ko Serigne Bassirou Fall. borom yàlla borom léppay baax. ndax léppam daf koo teg ci yàlla. nopp am na waaye am na ñoo xamante ni sëñ bi. dañoo nekk ak seeni njaboot seen njaboot tëleen. xëy na dem nañ bitim réew seen njaboot dëng wala mu ñu mel ne ñoo xamante ni neexu leen nga ni loolu du nopp waaye noot la. nga nootal leen seen njaboot ba luñ ko wax ñu def ko. waaw xam nga nopp ak noot ba tey daa bokkut. waaw te dama dégg sëriñ si di ci wax tamaam loolu dañ koy jaawale. nañ ko liggéey sax bokkul. nopp moo ngi nopp. waaw moo ngi mel ni tey ñaar ñu bëggante nga fexe ba boole seen xol yi. noot mooy ki nga xam si tey jii da nga maam da nga nekk ci place mu lay liggéeyal. wala nga ab surga nga not ko ba mu nekk ba xam si du fa jugee du fa buuse. du fa déplacé wu. ndeysaan. wala tamit nga not ko not goo xam si tey jii loo ko laaj dala koy jox. loolu mooy not. waaw ba tey ak nopp bokkuñ. waaye nopp nag ci fas laa koy def. waaw. man ci fas laa koy def. man gis na bis bu ma la ko defalee ci kàttanu yàlla. waaw. wallaay xasim laax yaa may wol sa bopp ci boppam. ne ma sëñ bi. waaw ba ma dalee ab sëriñ mi nopp ba tey musumaa gis ku mel ni yow. te doo ko gis nga koy rek fas. maam dama koy fas su ma ko fasee laa man sama yaram mu tàngi dëgg su ma la ki nga bëgg a nopp su ma la ko noobalee. maanaam dana àgg foo xam si ne sax day tëw a wax. te boobu da ngay jàpp ne maam feebar bu ko dal da fekki ne maam li ma def. moom la waaye dans 10 minutes rek day dañ. ki nga xam ne jàpp na dëgg. waaw. moo tax may laaj si sëriñ si mooy nopp nañ dem jàngi ko. ndeysaan. wallaahi lu mat a jàng la. nee nga lu jafe la. waaw li ma laaj sànq muy wàllum not li ki nga xam si ne maanaam daa yor njabootam. njabootam daa koy të. waaw xam nga doomu aadama bi dana am njaboot. njabootam daa koy të lool. mu xam mu nekk bitim réew moo xam mu nekk Sénégal njabootam gi maam nekk ci wàllum tux nekk ci wàllum naan sàngara. waaw di jaxasoo xale yi jigéen ñi mu def lu ko neex loo xam si ni ay parents am sax duñ d'accord ci loolu. mu të leen. loolu képp kum dal. waaw ñëwal. boo ñëwee ci kàttanu yàlla ma saafara ko boo ñëwee beneen aaju nga fi indiwaat aaju nga fi doo ko fi indiwaat bu soobee yàlla. mais am na loo xam ne moom laa bëggoon a njëkkee muy loo xamante ni da nga koo teel a def teel koo donn muy wàllum duggub xalwa. te nag nee nga doo ko duggal léegi ku nekk ndax bi nga nekkee gone di ko dugg ndigal moo taxoon nga ko daan def waaye léegi foog soxla bi doon lu ko jar nga doog koo def. man xalwatu. waaw. képp ku mu ko duggal jàpp ni moom sa àddina moom jag na. allahu akbar. barki alxuraan du caaxaan. bu fekkee suñu borom li mu maye ba tey moo ngi koy maye. ci kàttanu yàlla képp comme si duggal naa la xalwatu. jàpp ni moom sa àddina moom jag na moom. te man xalwatu ku ma ko duggal. bu fekkoon sax daji dañuy nangu wërsëgu jaamu di koy joxe sax di la koy jox. waaw dinañ ko def. teraangay àdduna gi yëpp da lay wër. bu fekkoon tey maam tey jii nit ñi da nga alkoon ci ñoom yuroo dara. maanaam lu ñu la koy wax. jàppal ni boo ñëwee ci kàttanu yàlla su ma duggalee wàllum xalwatu. maa xamal ne moom yow moom sa àddina moom jag na moom. ay waay xam-xam lu am la. dama xalwatu. nekku nii da nga ñëw nii rek wax say wax ni ma duggal la ko non non. boo ñëwee. waaw dañ koy teg ci lu leer nañ ma daa koy dugg. parce que xalwatu li muy laaj dafa bari. ndeysaan. man xalwatu mun naa cee nekk ci biir xalwatu. daanaka boo xoolee li may lekk sax du bari. te lu métti la. te damay gis nit ñi di koy foowee daf xalwatu doon lu xam si nekkul foowukaay. xalwatu ku ko mën dëgg boo ko dugalee nit. wallaahi xasim laa la waatal. mbiram tàkk. ay mbiram day tàkk ñëpp koy dégg ci àddina. waaw boobu moom foqel la ci boppam man bi ma ci yor man su ma la ko duggalee foqel la ci boppam foo mënti nekk ci àddina jàppal ne moom la nga yor. da nga koy indaale ñibbi sa waale ak moom. waaye borom léppay baax faaw ñu waxtaan ci ubbeeku gi nga xamante ni yaa ngi koy def
ndax bëri na coow li bëri na mais nee nga sa ubbeeku bokkul ak yi nga daan def bokkul ak yi gars yi di gis ndaxte da nga ciy gëstu lu leer a leer. ba boo ko defalee nit du mooy. day jàpp force. waaw wàllum ubbeeku doonu ci loo xam si ni maanaam doomu aadama fu mu toll daa war a sàkku li nga xam si ni muy wàllum wërsëg. ak cat di mutu cat. di wut kaaraange. waaw kaaraange surtout. yaa ngi dégg man li may gën a xam mooy ndaw ñi. waaw nañ ñëm wuti kaaraange te musu cat te wuti wërsëg. ndaw bi doog a jug ñett yooyu lay wut. kaaraange musu ci cat. wuti wërsëg. waaw. yaa ngi dégg. waaw. waaye nag ci kàttanu yàlla képp comme si da ngaa bëgg si buntu wërsëg bi daay ubbeeku. bu ñu laan jox yaay dem bay joxe. ñëwal boo ñëwee de wallaahi xasim li may defal su ma la ko defalee ci kàttanu yàlla. jàpp ne moom da ngaa dem bay joxe. taman dama lay appal. waaw. man dama lay appal ne la fii boo fa àggee. boo doon millionnaire da nga doon milliardaire. boo bëggee doon milliardaire ma def la ko. waaw. boo bëggee doon millionnaire ma def la ko. te ci lépp ci alxuraan laa ko defee. maa faral naa fi kitaab min sey lépp ngi ci alxuraan te man alxuraan du ma ko génn. faraq naa fii kitaabi min shay'in sëñ bi moo ko wax léegi waxu yàlla la waaye am na it loo xamante ni yónni nañ ma ko ne sëñ bi waxuma la sax mën waaye da cee gaaw muy wàllum ngóora wàllum kàttan nee nga nag lekk yi bari na loo xamante ni lekk yee koy def nee nga yenn rab moo koy def nee nga cat sax mën na dem ba yóbbu la foofu waxuma la ak xala wàllum ngóora laa bëgg tey ñu leeral ci. waaw wàllum ngóora liggéey nii da nga indi dafa bari lool. waaw am na si ñoo xam si rab da lañ koy def. am na ñoo xam si lekk yi yu bon yi ñuy lekk nii da lañ koy def. ngóora ki xam si dafa ñàkk kattan. nii la koy dikkee rab da ko koy dikkee. wala muy seq soxnaam maanaam muy gaaw a àgg loolu. wala laa sax ci biir sëy bi. ci biir sëy bi ñuy waaj a seqee du jot a seq ak soxnaam. day gaaw a yegg. maanaam jëmmi awra bi ci boppam maam day fasu. day fasu day nooy nipp du dëgër. am na si ñoo xam si ne maam daji buñ xasee ba yegg rek buñ xasee ba yegg jeex na dara dootuñ ko mënati. waaw. maam daji day mel daji dañu la takk xala. yaa ngi dégg waaye loolu képp kum dal nga xam si da ngaa bëgg wàllum kattan. bëgg sa kattan ñëwaat nga ñàkk kattan bëgg sa kattan ñëwaat. bëgg sa awru ñëwaat. fexeel maa woo bu fekkee am nga ci man yaakaar mu ñuy jëflante ci kàttanu yàlla. bital bii de su ma la ko joxee incha allah ci kàttanu yàlla. jàppane moom ngóoro ci sa ngir gu dund da nga koy ñàkk. la ilaha illa wallaahi xaseen du caaxaan man la ma yor du yëfi gone man yëfi mag laa yor. waaw te man lu waaye mën a yor. te jaayoo ma ak taalibe ak ku jaar ki teggin loolu safu ma. waaw ndeysaan parce que man sama bàmmeel man dong maa fi tëdd. yaa ngi dégg. képp ku ma aar naag wala ma lekk sa xaalis suñu borom dana ma ko laaj ëllëg. man yoruma yëfi gone man yëfi mag laa yor. waaye sëñ képp koo xam si ne maanaam tey bëgg nga sa aajo faju rek. waaw ñëwal ma faj sa aajo léegi nu mu gën a gaawee. am nañ ci yaakaar bu baax waaye kannaar yi nga daan yor. kannaar gi jaaxal nañu de. waaw maam kannaar gi. waaw noobu tubaab moo ko tax a jóg. jeex ko ci kii. waaw noobu tubaab moo ko tax a jóg. waaw képp ko xam si dafa am tubaab buy bëgganteel. waaw moo xam ku jigéen ki maanaam tey jii yi da nga ko bëgg loolu. li nga bëgg ci moom mënoo ko am. wala tamit nga bëgg liggéey ak moom. mënoo jota ci moom. dëgg la boo ñëwee de wallaahi su ma la ko xombalee ci kàttanu yàlla li nga bëgg ci moom lépp da nga koy am. fexe maa jox turam ak santam ak yow sa tur ak sant. ma boole leen léegi. léegi laa leen ni boole yi ñaar. oho. waaw. sëñ bi. waaw acca man damaa jurul yi fii gone man daanaka man sax bëgguma sax di wax. parce que su ma waxee rek maam dafa am luy xew bëgguma di wax. waaw waaye ci kàttanu yàlla képp comme si bëgg nga sa aajo fajoo rek ñëwal ci man. képp comme si sa aajo nurtu fajoo ci man. yàlla boo gisee ak man. wallaahi ku xamul rek xamoo waaye ñun ñi xam Serigne Bassirou Fall li tax ñu daw nag jël si ko xam nañ ko ndax boo demee fa mu dëkk bari na fa cër te nag nekk ci dëkku xam-xam. ñu nangul la ni da nga am xam-xam yombul dañuy jàll ci actualité sëñ bi Ousmane Sonko war naa wuy ji le 8 digganteem ak Mame Mbaye Niang waaye it le 16 digganteem ak Adji Sarr mu nekk dossier bu yàgg te am na loo ma ci wax léegi le 16 bi laa bëgg ñu dikk ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. waaw diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. waaw. loolu wax dëgg yàlla li ma ci gis mooy. nit ñi moom dañoo respecté Sénégal yi. déedéet waay. waaw
ndax damaa xam ne coow loo xam si nii. boobaa léegi ay at la. waaw mu yàgg lool te dara waruloo ko lu ñàkk fayda. loo xam si ni tey yeneen réew yi sax bu cooloo bu fa amoon sax du toll fii. waaw kon nag Sénégal jàpp naa ne moom am njiit amu fi dara amu fi. Sénégal sax amul jiit am njiit sax dafay amut. diit wa amu fi de. waaw. na boo xoolee Sénégal ni muy doxee kenn ku ne loo neex ngay doxee. waaw kon jàpp naa ne kon jëmmi Sonko ak Adji Sarr seen lii nga xam si tey ñoom ñaar moom la ñu war a dem ci mi xam si mi projet xam lu ñàkk fayda la. waaw loolu moom te finna ji ci yeewu yi finna ji nga xam si tey moo ci amoon 14 morts yi ci deewoon. boobaa day mel ne respecté wuñu Sénégal na parce que ña dee ñuru leen. lii moo doon ñor lu ñàkk fayda lii moo doon ñor. wax nga dëgg de. wallaahi du caaxaan. dossier boo xamante ni heure bu ñu ko yëkkatee am bakkan bu rot. am saa bu ñu ko yëkkatee. waaw wala waxuma yëkkati sax maanaam jëmmi dossier bi rek waaye jëmm ji Ousmane Sonko rek. waaw saa bu ñu ko yëkkatee rek. maanaam dafa am dana am lu xew loo xam si tey ji lool Sénégal sa loo sax waruñu ko na perte. waaw dëgg la. kon nag ma xamal ne la maam Sénégal daa nekk réew moo xam si ni ñëpp ko bokk. waaw du réewum kenn. ñi fi nekk ñi fi juddoo yoroo fi màgg fi ñëpp ko bokk. yàlla xam na kon nag war nañ ko mën a teg ci dëgg war ko mën a teg ci yoon. ñun nañ amum njiit ngir yàlla amuñu njiit. waaye dafa mel ni da ngaa bëgg a waxaale ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi gannaaw bañ ko joxee 200 millions mu xeeb ko. Ousmane Sonko nag génn na ne fukki dërëm du ko laal na toog foofu di gént. waaw parce que xam nga loolu li ko waral mooy leen. xam nga ni suñ borom dana ko yëkkati. waaw doomu aadama bëgg koo daante mënu koo daante fekk ni kii lim mel ni sampab suñ borom la. Ousmane Sonko suñ borom a ko samp ko. sampab suñ borom la. ndax parce que 200 millions. waaw koo ko laaj. waaw mu génn la ko léegi am nañu ko mën de waaye bariwul de. waaw. koo xam si ni maam tëj yi mën naa ne sax lim yor sax bariwut. nga ne dem nga dem ak moom ci ay projets yi nga laaj ko 200 millions ay nit yëkkati ko jox ko. te ñoo xam si tëj yi ci xool dong lañ ko bëggee. pour xam ne ko lii doog neen lii yëfi suñ borom la. wallaahi. xam nga loolu li ko waral mooy ni lim ko jox da koo xeeb mooy da ko bëgg na daaneel te mënu koo daaneel da nga bëggoon a xool ba jëmm ji ba xam tey bu ko laajatee dana ko mën a génne wala du ko mën a génne. far suñu borom suturaal Ousmane Sonko. yaa ngi dégg. ndeysaan. waaye nag Ousmane Sonko li may xamal mooy. li nga la waaye maam Sénégal yi fi ñu ko teg. waaw. ak nit ñi liñ ko bëggee. ak lépp loo xam si maam dugguñ ci rek nit ñi tàbb ci seen loxo. mooy bu ëllëgee bu yoree réew mi. waaw. nga la waaye bu mu raw bu mu war waa réew mi. ndeysaan. bu leen war de. bu leen war rek wallaahi xasim dina ko gis. dina ko gis. parce que nit ki xam si maam tey day daw chaque jour. di ñàkk. waaw. maanaam chaque jour maam loo woote mu dugg ci jar na ko sa ba bakkanam. mu ñàkk ko ci. kon kooku kon ba léegi kon li nga bëgg bis boo si jotee. naa xam ñii tey jii li ñu yoo nga jox leen ko. waaye am na loo xamante ni fa la ñuy tëjee sëñ bi suñu première dame bi di Marème Faye Sall Juan Branco di avocat wu Ousmane Sonko ba ñu refoulé woon génn na ne dafa yor ay vidéo Marème Faye Sall te am na yenn ci activiste yi yoo xamante ni nee nañ dëgg la vidéo yooyu lu am la te boobu ba léegi gisuñ kenn yéey ci yàb bi. waaw vidéo yooyu moom man mi sax dama ko gëmut. vidéo yooyu man sax gëwuma ko. waaw. te vidéo yooyu maam bu génnoon. dama ko gëmut sax ndax Sénégal maam dañuy wax rek. wax lañ moom ñoom wax lañ am moom. maam Sénégal sax bokk nañ sax li ko gën a tardé mooy dara day génn nit ñi yëpp def ci seen xel bi jël seen activité yi yëpp daa ko ci def te loolu mën naa ñàkk. dëgg la. xam bu fekkoon kenn ku ne boo xëyee dem liggéey sol daal dem liggéey. wàcc jot nga wàcc ñibbi sa kër toog sa kër. am na ci yoo xam si yu bari doo am. yàlla xam na boo xoolee live yi moo ngi fii werante bi fii duggante bi fii tëluñu sax xool seen avenir sax ñu defar ko ñoom xool li ñuy xool mooy kaa yi war a am tey yu war a am suba. yi ñàkk fayda yoo xam si ne tey yi loolu. maam sax damay mujj jaaxle sax ci nit ñi. waaye vidéo yi ñuy wax ci wàllu Marème Faye Sall. waaw man Marème Faye Sall wax dëgg yàlla li ma ko mën a seetal mooy nit ku baax la. waaw. defuluma dara. musuma ko gisanteeg moom. damaa dégg ay nit ñu wax ay baaxam. yaa ngi dégg. dëgg la. te nit moom te Sénégal moom ñëpp xam ne réew mi. nit bu fi bonee dañ naan daa bon. waaw bu baaxee dañ naan daa baax. waaw. yaa ngi dégg. dëgg la waaw wax dëgg yàlla Sénégal noonu la mel moom. ñoom anduñ fenn faruñ fenn. yaa ngi dégg. ak mbaax moom boo fi nekkee dañ naan diw daa baax bu bonee dañ naan diw daa bon. waaye nag li ma mën a xamal daal mooy. vidéo yi ñuy wax moom man moom gëwuma ko te bu génnoon te dama naan vidéo yi wax dëgg yàlla moom ay vidéo taf laa ko yaakaar.
ndax Sénégal moom façon information bu ne. moo fi génne ñoo ngi koy génne te façon information bu ne dañ ko jëm a fexe ba trouvé ko ba fexe maanaam. montage ko ba def ci iñaan ba ni nit ki li moo def te fekkee defu ko. mais am na loo xamante ni wax dëgg yàlla mënuñoo ñëw ba fii ci koo xamante ni sëriñ la kilifa la ñaankatu yàlla ñëpp yaakaar ko te duñu waxtaan ak moom ci yëngu-yëngu réew mi nit ñi ñuy rey bari na ñii ñi rey ñii ñi dugal ci foos ñii ñi ngi leen di rey di leen taal ñii ñi ngi leen di rey di leen def leneen coow li bari na solution nag laa bëgg tey. waaw xam nga Sénégal moom réew mi fi mu dama xam ne rey gi bari na lool. waaw loolu lépp li ko waral mooy réew mi dafa ñàkk a kaaraange. am réew dafa war a am kaaraange te ndaw ñi ak doomu aadama dama leen xamal mooy ñoom ñu lu wuti kaaraange. lu am solo nga wax. ndax kaaraange dafa doon loo xam si lu am solo la. nit ki mun na am lu ne ci àddina. amul kaaraange nit ñëw ci moom rek. def koy pexe. waaw lool maam loolu gàllankoor ko. moo tax àddina dafa lool jamono ji may waxee nii jamonoy kaaraange ci la bokk. ku ko amul rek yaa ngi lor sa bopp. wallaahi yaa ngi lor sa bopp. billaahi. kon ndaw ñëpp na ñëpp laax ñëpp. maa taamu la ko ba ci man na ñëpp dem wuti kaaraange. waaw sëñ bi dama bëgg nga tàggatoo waaye fi mu bëgg nga tàggatoo mooy Gaston Mbengue mi ngi ci lalu hôpital yi tëdd te faw nga ñaanal ko jàmm ndax mu jug soxla nañ ko ci Sénégal waaye soxla nañ ko ci làmb ji. waaw Gaston Mbengue loolu de yëguma ko woon sax xanaa di ko ñaanal suñu borom fëgg boppam foofu ci lalu hôpital ba mu jug. ndeysaan. di ko ñaanal ak gudd fàttam ak wér. ndeysaan. di ko ñaanal ñëpp di ñaanal tamit réew mi suñu borom daa fi def jàmm ak salaam. di ñaanal daal képp koo xam si li ngay sàkku ak li ngay mbébét. suñu borom defal la ko. ci barki borom subhaanahu wa taala. waaw mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal tey Serigne Bassirou Fall lañ leen indil yaakaar naa sénégalais yi bëgg nañ ndax yéen ñu ko doon laaj indil nañ leen ko nag comme que yéen nañ naan kuñ fi dalal ku dul Serigne Bassirou Fall bëggoo leen indil nañ leen ko mi ngi nii yaakaar naa nag internet yi bëgg nañ ndax gis nañ kuñ bëggoon a gis dégg nañ luñ bëggoon a dégg muy boroom xam-xam. di nitu yàlla di ñaankatu yàlla mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf